ayca mbokki téléspectateur Jolof Média ñi ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax di leen dellusiwaat ci seen beneen émission li nga xam ne nii mooy ni ñu leen koy toppalee rek njàmbaar ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi waaye seet yaay yenn ci ay ndaanaan yoo xam ne nii ñi ngi ci gox bi tabaarakallaa ñu seet si leen tey nag ñi ngi fii ci salon Baax Yaay seet si fi ki nga xam ne moom mooy soxna Astou Mbodj ñu fas yéene koo fekk ci biir incha allah fas yéene def ak moom émission xool nii nga xam ne ni noonu lay liggéeyee ci liggéey bu rafet bi nan lay jàppee xale yi yàq leen ba ñu yàqu soxna Astou Mbodj nekk fii ci Marin tey nag waa Jolof Média ñoo ko seet si noonu lay àndee ak sama caméraman Babalo fas yéene dugg ci biir rek fekk soxna Astou mu nekk ci biir ñu ànd ak moom kon nag topp leen ma daal di dugg ci biir incha allah. ayca jërëjëf mbokki internet bi mbokki Jolof Média comme ni leen ko waxee rek léegi ci biti ñu ngi fii ci Marin yëmbal ba ñëw fii ci salon Baax Yaay ñëw nag seet fi benn ndaanaan boo xam ne kenn du ko présenté nekk na jigéen di daan dooleem présenté boppam jël salon bi nga xam ne nii moom mooy salon tuddee ko Baax Yaay ñu gën ko min ci nag ci Astou Mbodj nekk fii ci Marin bi nekk doomu yëmbal nekk koo xam ne tabaarkalla macha allah jàmbaar la lool ci liggéey bi kon nag li ñuy njëkk a def mooy ñëw fii rek fekk ko moom ak ay élèves am ñu toog kaf ree yaa ma gën a xam mu mel ne ay élèves am ay moroom lañu waaye nag noonu rek lañ koy bàyyee mu daal di nuyu moo ko internet bi nuyu waa Sénégal ñu daal di ñëw ci li nga xam ne moom mooy question réponse yi soxna Astou. salaamaaleykum nuyu naa leen yéen ñëpp nuyu naa waa Jolof TV. Mor nuyu naa la mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax nuyu naa ñëpp nuyu sama élèves yi tamit. ñoom ñëpp daal nuyu naa waa Yëmbal ñëpp. ayca soxna Astou da ngay aj micro bi tuuti ginnaaw bi nga nuyoo waa Yëmbal yëpp nuyu ñëpp kon liñ lay njëkk a laaj rek moom mooy soxna Astou fan la déparé ci li nga xam ne nii moom mooy salon daal di ñëw ibbi salon bi. maa ngi déparé Yëmbal fii ma nekk. ndax man commencement liggéey bi jànguma benn école wax dëgg yàlla. après nag ci laa commencé di dem ci école yi état bi di ma jël di ma yóbbu may dem ci concours yi ak yooyu waaye man musuma dem jàngi ji fenn wax dëgg yàlla moom. ayca kon bu ma la déggee dafa mel ni comme li nga xam ne nii moom mooy patron salon yi ni ñuy def yow defoo ko jaaroo ci benn salon jàng fa salon. déedéet jaaruma woon ci benn salon nag après rek. mais loolu yéeme na ne jàngoo salon ba pare bëgg a ibbi salon loolu nu mën a demee noonu. dëgg la xam nga yàlla moom lu nekk am na ñoo xam ne ku nekk ak lim lay may. wax dëgg yàlla dama doon jàng rek sama kër laa doon defee suñu kër. ba mu yàgg nag après nit ñi di gis xaajjeer yooyu. di ma jël ci état yi waa PESA ñëpp di ma jël. may dem di def ci concours yi ci laa commencé di dem di liggéey ñu ma jox ay diplôme ci liggéey bi waaye wax dëgg yàlla mosuma dem ci benn école jàngi ji ko waa ci mosul am déedéet. ayca kon suñ la déggee dafa nekk koo xam ne yow ci bi ngay nekk tout tànk nga nekk sa kër di fa fowantoo liggéey di fa fowantoo létt di fowantoo teg greffage ba affaire bi dab la léegi nag bi nga ñëwee ba nga xam ne nii yor nga salon mu wóor la ni nag léegi yor nga salon si nga dem def yenn ay formation am ay diplôme daal di ñëw taxawal li nga xam ne nii moom mooy salon bi tey bi ngay taxawal salon bi da nga ibbi jékki-jékki rek ibbi salon bi wala am na feneen foo déparé. am na feneen fu ma déparé ndax dama déparé woon suñu kër gu mag fi nga xam ne foofu laa demoon sëy foofu laa ubbi woon place bi dafa liggéey ba mu yàgg ma jóge foofu nag ñëw si sama place su papa si jàkka ji mooy fi ma def léegi école bi wax dëgg moom it samay mag ne ma ñëwal fii comme loo xam ne da ngay fay te fii mun nga bañ a fay mën nga ñëw fii comme ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp muy ñoom day mbëja xaadim ci laa commencé ñëw ci sama école fii sama place bi nga xam ne sama papa moo ma ko jox muy si jàkka ji ba tey foofu moo nekk école bi ma commencé foofu ndànk-ndànk ba mu yàgg affaire yi xaw a xat foofu ma ne kon naa dem xoolaa beneen place ci laa defar fii ma ñëw fii yaatal ko daal di def fee école bi. ayca kon tey dafa mel ni kon Astou dafa am salon ba pare daal di am école léegi tey mën na ñoo xam tey ci wàllum élèves yi ñaata at la ñuy def ci école bi daal di ñëw ci salon bi. comme xale yi comme fii xam nga fii mooy salon bi waaye fii mooy école bi bu la neexee tey su la neexee mën nga ne man dama bëgg a jàng 15 jours comme am na ñoo xam seen xel dafa neex suñ jàngee 15 jours rek dañuy mën jël seen diplôme dem am ñoo xam ne dañuy bàyyi 1 an buñ jàngee ba am 1 an ñu jël seen diplôme dem waaye tamit dañ leen di jàngal ndax école chaque jour jàng la fii nag salon la xam nga damay liggéey xale yi di xoolaale waaye bu dee école loolu ñoom fu fa nekk da leen di jàngal chaque jour ci li nga xam ne moom mooy métier bi suñu paree ñu jël seen diplôme dem ku mu neex tamit def 2 ans waaw loolu mooy école. kon su ma la déggee da nga yor keneen koo xam ne nii moom moo nekk ci école bi di jàngal xale yi ci formation bu ñu génnee foofu jot seen diplôme tey diplôme bi ngay joxe diplôme état la wala diplôme la boo xam ne yow yaa ko créé. diplôme état laa leen di jox. ba pare comme pour génn tam bu la neexee
bu état bi mooy ñi nga xam ne dañ fay am at 1 an. ñooñu dañuy am diplôme bu état bi ñi nga xam ne dañ fay def ay 15 jours yooyu ñooñu dañ leen di jox diplôme bu chambre des métiers. dañ leen di jox boo xam ne NINEA moo ñu koy defaral. te boobu tamit dafa leer foo ko yóbbu dañuy xam ne da ngay liggéey mooy attestation. macha allah ayca tey mën naa xam ci wàllum attestation ñaata élèves nga joxagum attestation. waaw ñun instant yi ñoom ñu joxagum ay 7 rek lañ amagum. 7 personnes. léegi 7 personnes yooyu nga jox attestation ndax ñoom ñi ngi génne di dem ci liggéey ci yeneen i salon. waaw comme kii bu amee formation yi nga xam ne ñun dañu ciy woo ñun dañuy ànd ak ñoom foofu tamit pour dolliwaat seen xam-xam lu ñuy gën a xam rek buñ demaatee pour wutaat sax ñoom pour ñu joxaal leen ñun diplôme bu baax dañ leen koy jox diplôme d'état bi dañu leen koy jox ndax dañuy xam ne ñii dañoo mën bu baax bu dee nag da nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy am tukki am na ñaar ñoo xam ne ci lañ demaale tukki ñoom yóbbu boobu ñu yoroon waaye tamit fu ñu ko yóbbu dinañ leen jël ndax xam nañ ne diplôme yu baax ñun lañ leen jox même attestation yi tamit foo dem dinañ la jël bu la neexee tamit ñun yoo lay yóbbu fi nga xam ne fa ngay demee di liggéey bi ñu lay fay waaw acca ci biir élèves yi ba léegi rek génn gu ma ci élèves yi tey élèves yi nga yor di leen jàngal ñoom da nga leen di jàngal nii rek wala dañoo nekk ay élèves yoo xam ne dañuy liggéey di fay waaw am na ñoo xam ne ñu ngi fiy liggéey dama leen di fay chaque weer waaye am ñoo xam ne dañoo jàng si métier même tey am na ñu bëri ñoo xam ne man maay wax seen waajur jarul ñuy fay nañ ñëw rek man maa leen di jàngal rek noonu dëgg yàlla waaw loolu moo ci ëpp sax nag ci liggéey bi. léegi tey mënoon nañ xam Astou lan moo ko neex ci salon bu mu dugg ci salon. salon de wax dëgg yàlla nee naa dama ko daan fowantoo rek comme bu may jàngi nii rek létt sama bopp su ma demee suñu arab ñu ne ma létt yi dafa rafet may continuer noonu di ko def ba waa arab bi yenn saa yi ñu ñëw kër ga ma leen di létt noonu daal laa ko commencé létt ak sama benn bàjjan muy sama yaay ñoom day mbooj su ko defee moom nag ma koy tëral di ko létt mu ne ma bis boo mënee de doo ma létt waaye wax yàlla na ko yàlla yërëm xarit ko àjjana ma ne ko bàjjan heure bu ma mënee yow laay létt ba ma demee ba commencé mën su ma wooyee ma ne ko bàjjan tey de xaaral ba suba mu ne ma lii laa la waxoon boo mënee doo ma léttati foofu daal loolu daal moo ma neex ci létt wax dëgg yàlla ba ma dugg ci moom ayca tey Astou mu ne moom jàng na français la jàng wala arabe moom laa jàng waaw mais pourquoi pas Astou nekkul yaa Seyda mais Astou yor salon wala Astou daa soriwul ci arabe bi waa arabe bi moom wax dëgg yàlla sori naa ci ndax am naa ci samay diplôme wax dëgg yàlla ci arabe bi moo tax arabe sax laay bindee lu may bind yëpp arabe rek laa ko mën a bindee macha allah waaw acca loolu lu neex la kon gis ngeen ko mi ngi noonu nee naa leen jigéen la waaye jigéen bu am jom la taxawal école ba pare en même temps taxawal salon fii ci Marin Yeumbeul nee naa la boo ko bëggee rek boo fi ñëwee après incha allah ci kanam dina joxe numéro téléphone am tey bëggoon naa xam sa diggante ak waa Yeumbeul tey ci façon liggéey bi ban façon liggéey ngay liggéey ak ñoom waa Yeumbeul ñi ngi am xew di ñëw nga leen di solal wala waa Yeumbeul ñi nga am ay tour wala ñi nga am ay programme ñëw nga leen di solal comme ni ñu ñëwee fekk fi ñi ñu yëgal ñu nag ñëw nañ fekk fi loolu toll ak juróom wala juróom benn nit yoo xam ne dañoo rangoon ñi daal di leen yàqal seen kii boobu noonu tey nan ngay dundee ak waa koñ bi nga xam ne fi nga dëkk waaw waa koñ bi moom wax dëgg yàlla ñoom ñëpp dama leen di sant di leen gërëm ndax fépp fu ma egg tey di ñoom si lañ bokk ndax bi ku am xew di nga ñëw kuy dem fenn di nga ñëw kuy leetu tamit di nga ñëw wax dëgg te tamit rang bi lu mu gudd dañuy toog xaar ma ñoom ñëpp macha allah wax dëgg maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp wax di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal xéewal gu bëri tamit wax dëgg waa koñ bi moom maa ngi leen di sant ñoom ñëpp muy fii PTSN wax dëgg nit ñi dañuy jóge fi sori di ñëw bu ñëwee ñoom yi dañuy ran yenn saa dañuy fanaan fii wax dëgg yàlla am nga ne kon loolu tamit sant yàlla la rek du sama njàmbaar tamit ayca kon bu ñu déggee Astou ba tey am na ay cliente yoo xam ne ñi ngi extérieur ñi nga xam ne nii nekkuñu biir Yeumbeul kese rek lay liggéeyal am na ñoo xam ne dañuy jóge fi sori ñëw fii di ñëw waaw ba ay Bambilor yëpp loolu élèves yi mën nañ ko seede pour ñoom tamit dañ koy seede ndax dañ fii dajeeg seeni moom fépp fu client dañuy jóge ba Bambilor yenn saa ñëw fii nee naa la fanaan wala budul événement sax nag nii rek comme nii xam nga lii événement daanaka amul waaye dañuy ñëw lu mu guddi ñu toog xaar bu la neexee ñu fanaan ba suba bu ñu xëyee dem wax dëgg liggéey nee naa liggéey bi sori na extérieur tam yenn saa ñu commandé ma defar ma pare yónnee leen ko waaw maa ngi nuyu sama waa client yi fa nekk yëpp ak sama xarit yi waaw acca dina ñëw ci sant yeeg gërëm yi mais Astou mi ngi génn moom it yenn saa yi léegi-léegi am ay client ci biti yoo xam ne dañ koy woo mu war leen a defaral bàyyi fi salon bi bàyyi fi xale yi waaw yenn saa ma ànd ak xale yi dañuy dem ba ay Samba Dia xale yi damay ànd ak ñoom Aminata ku mel ne Aminata dem ay Ndiassane ndax tamit foofu la sama yaay dëkk yu sori dañuy ànd foofu ma xale yi ñu dem liggéey foofu waaw tey bu ma la doon laaj jafe-jafe salon yan jafe-jafe ñoo am ci biir salon loo may wax
moor jafe-jafe yi moom bari na ndax ku nekk ndax ne xam nga tey man mën naa jooyli keneen di jooylee keneen liggéey yëpp daanaka léegi yëpp am jafe-jafe wax dëgg yàlla waaye tamit sant yàlla rek comme li may wax ndax ku nekk am na tamit yàlla lu mu lay dimbalee loo xam ne mën nga bañ a kii lu bari daal waaye daal jafe-jafe yi moom fépp la nekk wax dëgg yàlla waaw ba tey tamit asu dañuy laaj ba xam asu moom dafa yem ci liggéey bi nii rek wala li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci wàllum salon yëpp asu da koy jaay ñi nga xam ne ay clientam bu ñëwee duñ ko uti ji feneen moom moo leen koy mujj di jaayat. waaw dëgg la may sant tamit waa Daara leen nee naa leen ñooñu bu ma leen fàtte benn yoon ndax ku mel ne tonton Bass wax dëgg heure bu ma fu mu mën a nekk su ma soxlaa seen produit si saasa day gaari otom indil ma ko maa ngi koy sant bu baax moom it di ko ñaanal jàmm bu baax dañuy jaay mees jërëfaal lépp loo xam ne client da koo soxla ñëw ci saasa ñun dañ koy génnee defaral ko ndax bagage daf ñëw fii indil ñu ko ñoom tonton parce que waa Daara ba tey loolu tamit ñu ngi koy maye ndax xam naa ni pub la waaye ñàkkul ñu may leen ko rek waa Darlin di leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey boobu tey sa collaborateur ak ñoom waa Darlin fan la jóge da nga liggéey dem def ci ñoom demande wala ñoom ñoo la gis daal lay sopp di la indil matériel wala yow yaa leen cherché pour ñu indil la ay matériel comme ñoom tamit xam nga ñoom yenn saa dañuy dawal seen oto wala concours am nga dem foofu su ko defee tamit nga xamante ñoom wala ñoom ñu dawal seen oto ñëw gaare fekk la ngay liggéey ñu xam ne ñoom liggéey bi ngay liggéey war nga mën a ànd ak ñoom mais daal di ànd ak ñoom loolu tamit xamee la wala asos bi tamit nga daje fa ak ñoom ñu jox la seen benn produit ne la essayé ñu ko mu rafet ñu continuer ñoom tamit di liggéey ak yow waaw. loolu baax na ba tey rek ñu fàttali ne yéen ngi ci li nga xam ne moom mooy seen émission bi nga xam ne li ñu def ci métier waaye ñi ngi fi tey ci marin certifié jigéen ju am jom macha allah di soxna Astou Mbodj nee naa la salon bi mi ngi ko tuddee salon baax yaay maanaam ku bëgg yaayam la moo tax mu tudd salon baax yaay waaye tey bëggoon nañu xamaat beneen jafe-jafe boo xam ne ni tey ci côté cliente est-ce que léegi-léegi di nga am ci sa problème ak sa cliente yi wala sa cliente yi moom macha allah. waaw client xam nga liggéey moo mel noonu yenn saa yi comme ni tey xale yi liggéeyal la nga ne ma lii bëgguma ko liggéey moo mel noonu dama naan xale yi dindi leen ko ñu defaraat ko comme ni ko nit ki bëggee bu paree mu ne waaw nii laa bëggoon loolu tamit si liggéey bi la bokk yenn saa yi nga liggéeyal nit ba pare mu ne la amane bu ma sañoon mu demee nii damay wax xale yi ci saasa dindi leen ko ma defee ko ni ñu ko bëggee ndax liggéey tamit noonu la da ngay gis ku mel nii gis ku mel nii wax dëgg waaye amuñu benn problème du tee dañuy ñëwaat kontaan ne la lii nga ñu defal am na ñu ko dul mën a def xam nga xol yamul waaye man loolu moom yàlla dimbali na ma sama xol attan na ko dëgg yàlla ayca ba tey dañuy continuer rek xam nañ ni salon dañoo nekk tendance at bu ñuy dem rek muy gën di soppeeku tey bu ñu doon xool lan mooy loo xam ne ni moom mooy challenge bu xew ci jamono ci wàllu coupe ci xew tey soo ma ko doon limal yan nga may indil instant yi li xew mooy teres moom du xew yi day xew te day xew moom ba continuer torsaat day xew di dem di ñëw waaye heure bu ñëwee rek dañ lay indi beneen xaaj nee naa leen man liggéey même bu fekkee da nga ne ma man créer ma dinaa la créer lu rafet boo indee tamit ne ma man lii laa bëgg ci saasa loolu dama la koy mën a defal wax dëgg yàlla waaw. ayca ba tey li nga ko waxee woon sànq nga ne jàngoo salon mais da nga màgg mu nekk ci yow waaye def nga ay formation ay diplôme ci biir formation yooyu ba xam amoo ci woon ay jafe-jafe wala am na ñoo xam ne jàppale nañ la ci taxawul bu baax a baax. am na ñu bëri ñoo xam ne jàppale nañ la ci ko mel ne suñu présidente Ami Sow moom lu am wax dëgg yàlla daf may jiital ma dem ànd ak moom mu jàppale ma ci torop tonton Sakho tamit moom it moo nekk chambre des métiers Kër Massar moom it lu xew daf may woo ma ñëw jàpp ci ñu liggéey ko normal mooy diplôme yi ma am yëpp waa PESA tamit noonu ndax ñoom ñoo ñu dimbali jox ñu sax kii bagage yi yëpp ñoom ñoo ñu ko jox waaye waa kii banque mondiale ñoo nekk PESA ñoom tamit bagage yëpp ñoom ñoo ñu ko jox wax dëgg yàlla. acca sa jëflante ak salon yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yëmbal wala ñu nekkul yëmbal ndax yéen nga am benn association boo xam ne yéen a ngi koy daje di jàppalante seen biir wala. dëgg la waa yëmbal yëpp ñun ñoo bokk benn assos bañ nañ ko ba man lañ jiital man maa nekk seen Ami Sow moo nekk suñu présidente waaye man maa seen trésorier lépp lu mu mën a doon man lañ ko yëkkati dénk ma ko te loolu xam nga ne ku baax rek moo ko mën ak li ñuy bëri ñu tànn la si yow kese loolu tamit sant yàlla la bu baax wax dëgg yàlla lu xew tamit wóolu nañ ma daal ak lu mu mën a nekk wóolu nañ ma seen alal ak seen lépp lu ñuy dénkaane rek man lañ koy jox wax dëgg yàlla waaw. am na solo acca mu mel ni tamit Astou femme d'affaires la ndax gis nañ élection yi génn loxo Astou mi ngi woon ci biir tey da nga am ko doon jàppale ci parti den liggéey wala tey dafa nekk association boo xam ne loxo Astou mi ngi ci biir bañ investir loolu la tey boo ma doon expliquer loolu nan lay demee.
nee naa Ami Sow nee naa la moom may yóbbu ci lu bëri. wax dëgg yàlla moom moo ma dugal ci liste boobu mu ñu doon kii député yi léegi nag mu dugal ma liste bi ma nekk si 11e position. waaye xam nga yàlla lii rek la dogal wax dëgg yàlla. waaye tamit def nañ ci lu ñu mën def ci lu ñu mën di ñaan yàlla rek nit moom lu gën ci moom rek la yàlla di def xëy na loolu dafa gënul leneen bu gënee incha allah dina ko indi bu baax bu soobee yàlla. am na solo tey su ma la doon laaj ba xam am nga idole ci salon am na koo xam ne nii mi ngi ci sa kanam nga koy gis muy liggéey bu rafet di ci dem di ci ñëw nga bëgg a roy ko tey toog ba yàgg sa xel ni naan ay suma yàlla defoon ma mel ni diw tey su ma ko doon laaj kañ lay doon. kooku moom Sanu Ba laa koy wax Sanu Ba waaw. Sanu Ba moom moo ngi nekk ginnaaw tali bu xonk ci tali bu xonk bi la nekk wax dëgg yàlla waaw ku baax la lu mu mën a def danaan ma Astou Mbodj nañ dem yenn saa mu ànd ak man wax dëgg yàlla di ma yóbbu ci fu nekk naa ma nañ dem ñu jéem a di dem di tukki di ñëw comme ni nga xam ne dama koy def heure bu nekk daf ma koy wax man maa naan ko rek Sanu ma dama xaw a ragal waaye chaque jour boo barki démb rek ba mu amee doom mi ngi naaw bu ma génnee nag sama am doom bi incha allah dañuy dem defi ji li ma wax dëgg yàlla ku baax tamit ku baax macha allah waaw. tey ci salon bi génn na ci dem extérieur wala génn dem ci pays Afrique yi. liggéey ci wala moom bi mu tàmbalee ba léegi Sénégal la yem. waaw man moom li ci ëpp Sénégal laa yem ay Mali yooyu rek laay dem wax dëgg yàlla waaye ki ma lay wax nii heure bu nekk mu wax ma waaye man maay xaw a ragal rek loolu la. su ma la doon laaj looy ragal parce que jàpp naa ni salon li ko gën a génne moom mooy génn da cee bokk tey su ma la doon laaj loo ragal lan nga may wax loo ragal. dara damay xalaat daal ma ne comme tamit sama xale yi ba pare te sama jëkkër mi ngi fi wéru noonu xam nga doo ko mën di bàyyi di dem fu sori loolu rek moom moo tax waaye du dara waaye dama koy ñaanal mu wér ak jàmm moom tamit ku baax ku ma jàppale ku ma dooleel incha allah bu wéree rek li ma nekkaat ci leneen yow. yal na ko yàlla saafara kon ba fëgg boppam ba mu delluwaat ci boppam waaye tey jii nii ba tey dinañ laaj rek salon bi nga xam ne moom nga yor fan nga ko bëgg a yóbbu. salon bi maa ngi ko bëgg a yóbbu fu sori. di wax di sant tamit ki nga xam ne daf may liggéeyal kenn gi muy ummi ak ki nga xam ne moo nekk ci école bi muy Xari Ndiaye ñooñ tamit ñu ma dooleel lañ te tey ñaan naa yàlla ñoom it fi nga xam ne moom laa egg ba ñoom ñuy ñëw ci man di ma dimbali ñaan naa yàlla ñu weesu ko ñoom tamit dem ba yor seen yëfu bopp ñoom ñëpp ndax Xari Ndiaye sax moom yor na place waaye teewul dafay ñëw ci école bi pour jàngal xale yi di ñaan tamit sama xale yi nee naa la ñoom it ñu romb bu baax ku sore sori ma dem ba bàyyee leen lépp man métier bi moom damay dem ba bàyyee leen ko incha allah. ay ca tey xale yaa ngi nii jàkkaarloog di jàkkaarloo yow tey boo leen di ñaax jafe-jafe yi nga xam ne daj nga ko ci salon bi bëgg leen ñaax loo leen di ñaax ñoom. nga leen di ñaax ñoom salon moom ñoom sax xam nañ ne neexul ndax tamit nga xëy bàyyi sa kër yenn saa man ñoom ñoo fi nekk ba ay minuit 1 heure ñuy doog di dem waaj ñoom xam nañ ne liggéey bi yombul moo tax seen waajur yenn saa bu ñu leen di woo ay minuit ma ne leen ñoom liggéey bi ñoom ñoo ne dañ koo bëgg liggéey bi du lu yomb te liggéey bi tamit du pour teel a wàcc ndax ku nekk da nga ñaan yàlla fi ngay liggéeyee yàlla di fa ñëw boo fay guddee wala nga fay fanaan xam nga ku nekk loolu ngay ñaan yàlla may ñaax waajur yi ne leen xale yi demuñu fenn bu ñu xasee ba gontu si tant que wàccu ñu may yenn saa dañuy wàcc mu jël ay nit gunge leen ba ma wax ay nit ñu gunge leen ba seeni biiri kër pour ñu wóolu ne xale yi li ñuy liggéey nii ki bëgg ki nga xam ne da nga bëgg pour suba da ngay toog mu metti torop ci yow bis boo demee ba am sa yëfu bopp di nga xam ne yow lii moo la taxoon ngay sonn foofu di fa toog waaw loolu tamit daal moom dama koy wax waaye mooy jafe-jafe bi li ci ëpp moom ci loolu loolu mooy jafe-jafe bi tey boo doon wootee ci wàllum jàppale ci salon bi ñan nga ciy woo pour ñu teg la loxo gën laa nga avancé waaw nee naa la comme ni waa Darwin ñu may buux moom wax dëgg yàlla di wax tamit waa Sambu des métiers ñoo ñu may buux waa PESA wax dëgg ñi man daal wax dëgg yàlla ñi may dimbali bari na macha allah wax dëgg yàlla moom ci am na solo kon tey tamit nañ yokk rek seen loxo bu baax yàlla baax na ba tey mën naa laajaat ci biir yëmbal damay dégg Astou Mbodj dafa bëri yërmande ndax loolu du la gàllankoor ak sa liggéey ak sa client parce que nit ñi dañu bëgg lu yomb est-ce que doo la ci gàllankoor parce que léegi liggéey bi dafay laaj tuuti caay-caay il faut mu laaj tuuti caay-caay ndax doolu du la gàllankoor waaye comme tamit yàlla lu mu la teg loolu da nga koy tegoo rek xëy na man yàlla moo ma bindee noonu du ma ci mën dara li nga xam ne moom mooy yërmande bi mënuma cee changer dara tey boo ñëwoon ne ma man yoruma lu ma dama bëgg a defar te yoruma man mën naa yëkkati li nga xam ne moom laa am dimbali la si bu subaa yow mën nga maa dimbalee leneen man loolu foofu rek laa koy jàppee ne loolu mooy yërmande daal ak tamit yàlla mën na la koo fayee tamit leneen loolu moom moo tax loolu moom mënuma koo dindi moo kon mais yéen a ngi daj loolu ci jafe-jafe pour surtout ci événement bu jotee xale yi seen yaay yebal leen fii
ñu liggéey nga liggéeyal la ba pare ñu ñëw ne la yoruma xaalis tey yaa ngi dund loolu wala dundoo loolu. ñun ñëpp ñoo koy dund wax dëgg yàlla xëy na nga mën a muñ ak nga mën a bañ a muñ ndax bu passé ñoom am na ñoo xam bu passé dinañ la fay am ñoo xam ne bu passé day fekk yow fàtte nga ko sax nag waaye tamit ci liggéey bi la bokk rek lépp daal. ñu ngi lay jaajëfal bu baax di am kontaan ak mbégte ci émission bi xam naa ni comme dañ la fekk mu xaw a xat lool du ñu lekk temps bi yëpp daanaka rek dañ lay bàyyi nga def ay cant ak ngërëm ñi ngay war a gërëm yëpp nga gërëm leen ko defee rek ñu tàggatoo incha allah rabbi kontaan nañu lool ci yow macha allah. kontaan naa Massar yow mënu war a fay Mor yow mënu war a fay jërëjëf sant naa la bu baax di sant tamit waa Jolof TV bu baax a baax ñoom tamit jàmbaar lañu ma bëgg képp koo xam da nga bëgg tamit sa publicité di jàll da nga leen di woo kii sama càmmiñ la càmmiñ bu baax tamit wax dëgg yàlla di ko ñaanal moom la ñu yokk ba yëg ko ci barke Seydina Muhammad di sant nag nee naa leen sama papa chaque jour ma koy wax di ko sant bu baax di ko ñaanal yàlla yërëm ko xari ko àjjana di sant sama yaay ndax man tamit moom rek laa am di gërëm tamit samay mag wax dëgg samay mag di ko commencé ci Ndey Mbooj nee naa la ba ci Xaadim mi nga xam ne mooy seen caat ak Bada ñoom ñëpp dama leen di sant tamit samay rak ñoom ñëpp bàyyi ma kenn jaara ba ci Ngóone ba ci Njóogu sama caatu yaay ñoom ñëpp maa ngi leen di sant nag nee naa la sama jëkkër di ko ñaanal ndax lépp moom la tey jii nee naa ko dama ko ñaanal mu wér ba yàlla may ko wér mu delluwaat ci sagoom bi nga xam ne moom la nekkoon ndax kooku moo ma dooleel fépp ndax tamit jigéen bu nee damay liggéey nga bàyyi ko mu liggéey loolu góor bu baax rek moo ko mën te mën naa toog fii daanaka nee naa la mën naa fee fanaanaat ay fan même ba may soddi tamit te du wax benn dara xam nga ne loolu ku baax moo ko mën di sant nag nee naa la sama xale yi nga xam ne mënuma leen fay di leen sant di sant nag maam Sadio kooku nee naa la dama koy sant chaque jour kooku mooy borom attaaya bu neex bi xale ya xam nañ ko moom gis nga ba ngay extrait rek mu indi attaaya bi kooku moom mooy attaaya chaque jour client yi ku ñëw danga koy laaj jox na ma lawal bu neex ak deuxième bu neex nee naa di sant tamit ummi ki ma xam ne moom may liggéeyal fii ummi di ko sant di sant maman Uray kooku nga xam ne tamit moom naa la mooy borom ceeb bu neex bi di ko toog ci mbana di ko yàq ci bool yi di ko ñaanal jëkkër bu baax ba ma toog di ko muur macha allah di ko muur muy dem sëy di gërëm nag nee naa la sama xale yëpp commencé ko ci bébé femme yi nga xam ne moo seen mag ba si ñoom ñii ñëpp aram ñoom Aminata ñoom ñëpp ñi ak asu gaawaan rugi soxna kii nu mu tuddati sama Lisa Côte d'Ivoirien bi boo paree danga ko laaj mu wax ci moom tamit liñ ci xam di wax soxna moom tamit di gërëm Awa bàyyiwuma kenn daal ndax ku lim da ngay juum nee naa la di gërëm Adama Ndiaye moom tamit ñoom ñëpp daal bàyyiwuma si kenn xale yi dañ maa nangul doo gis nga dañuy kaf ak ma ree ak gis ni yow dañuy kaf ak yow waaw bëgg ma nag bëggal ma seen bopp lu ma leen def loo dañ fay def nee naa dama fay nekk ak ñoom ba ay minuit 1 heure ma pare doog leen a yóbbu ñu dem ñibbi xam nga loolu xale bu la nangu rek moo ko mën di leen gërëm bu baax di gërëm tamit seen yaay yi nga xam ne ñoo ma wóolu ba teg leen sama loxo di leen ñaanal ñoom tamit fi nga xam ne lañ bëgg seen njaboot bi egg fa ñu dem ba romb foofu moo tax ñu dugal leen ci métier bi ñu dem ba gis ci tamit seen bopp fi nga xam ne moo tax ñu dugg ci métier bi yàlla mën na ko te am na ko te loolu laa leen di ñaanal ñoom ñëpp bàyyiwuma daal kenn moo ku lim rek nee naa da ngay jóg léegi da ngay daal di joxe numéro téléphone bi ndax ku la soxla numéro téléphone bi moom ñu ngi nekk nii Yëmbal Nord numéro bi di 77 626 83 47 numéro bi 77 la 626 83 47. ca mi ngi noonu kon xam naa après dinañ leen ko bindal ci suuf écran bi ngeen mën ko jàpp bu baax a baax incha allah képp ku ko bëgg rek fii ngay ñëw ci Yëmbal Marin ba boo fi ñëwee salon baax yaa di mi fekk soxna Astou Mbodj yaakaar naa bu la liggéeyee di nga kontaan kon Astou xam naa dañuy jël ci yenn ci élèves yi rek am ñu ci laaj soxna Astou bu ñu paree ñu daal di tàggatoo jërëjëf macha allah kon tamit mbokk internet yi kii kenn la ci élève Astou yi mais nag moom ivoirien la kon nag dañ koy bàyyi moom it mu wax ci Astou nga xam kan mooy Astou ku baax la wala. Bon, ok. Astou, c'est une dame courageuse, brave, déterminée. Elle est bien, elle est gentille, son cœur est blanc. Elle veut nous montrer ce qu'elle connaît. Par elle aussi, elle veut aussi aider les jeunes filles à travailler avec elle, à les former, jusqu'à ce qu'elle ait aussi, on appelle ça, une formation de 1 an ou 2 ans. Astou, vraiment, c'est une bonne femme. C'est une brave femme aussi. Une bonne femme au foyer, avec une femme dynamique. Voilà. Donc, vraiment, cette dame-là, elle a un cœur blanc. Elle a...
Moi, j'habite à Benbrac. Oui. Moi, je suis ivoirienne, en Côte d'Ivoire. Oui, oui. Bon, ça fait au moins presque 1 an que je suis ici. Oui, oui. Oui, non, pas encore. Ça fait quelques mois, je suis avec elle. Mhm. D'accord. Oui, elle est trop gentille. Et puis, elle est raffaite. Belle, raffaite, voilà. Raffaite, jolie, magnifique. Son cœur, c'est blanc. Donc, voilà. acca soxna Diawara yow it dañ lay laaj tuuti rek ci Astou Mbodj nga xam nga dégg nga ni ko sa mbokk ivoirien bi waxee Astou ku baax la Astou ku gentil la yow yaa nekk ak moom ci salon bi tey suñ la doon laaj kan mooy Astou loo ñuy wax. waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu suñ patron bu baax bi ñu koy gën a xam ne maanaam ñu ngi koy wooyee kon man dama changé tur gars yi dee baax yaay man na ko yaay nit ñi daal laa ko mën a wax waaw parce que ku baax la. depuis ñu ñëw fi ba léegi mosuñoo gis lu ñu naqadi ci moom te mosuñu xëy mu sanseen ñu kanam te lu ma gën a neex ci moom dañuy liggéey ba liggéey bi dañ ñoo ëpp doole des fois mu taxaw na leen arrêté leen ngeen dem julli ci ku baax la ku yaatu la waaw di ko ñaanal rek lu mu nekk ni yàlla gën ko si gën a yokk te ku jàngal yàlla na nga xam te boo xamee yal na nga jëriñu. te lan moo la gën a neex ci moom. maanaam ni nga ko fekkee nii tey ba liggéey noonu nga koy fekkee moom nekkul ni kuy sensé waaw loolu laa moom si lu ma. te ma dégg la nga ne moom lu liggéey bi xat bu waxtu julli jotee da leen ne bàyyi leen li ngeen def ngeen dem julli ji. ngeen dem julli ji waaw loolu moom jikkoom la waaw. kon yaa Seyda la. macha allah moom nee nga ko ñaanal yàlla yokk fanam rek. ak meeram bu baaxam bi di yaayam xam naa ne lépp na xam naa moo ko dooleel waaw yàlla yàggal ko fii lool incha allah. ayca kon soxna ñu ngi lay jaajëf. Aram dégg naa moo gën a lakkale ci salon bi moom moo gën a lakkale ci salon bi te nee moo yor ambiance salon bi bu wax ji bëree moom la su coow li bëree moom la Aram léegi yow damay ñëw ci ba tey rek seen patron ñëpp wax nañ ci moom yow lan ngay wax ci moom. ça va maa ngi lay nuyu ñëpp nekk sa tur sa sant ku baax la moom. noo ko woowee nga ne. Astou Mbodj ku baax la dañoo bëgg lépp lu ñuy def neex na ko. wallaahi mosu ñëw fa sa kanam mosu ñëw ba mu yuuxu ñu def ñu dara dañ koy yàqal lépp lañ koy defar teewu duñu wax dara. wallaahi ku ko baax Astou. Astou da leen a jox heure yi ngeen xëy ak yére yi ngeen wàcc wala. non non ñu joxuñu heure de. amul dàqaate. duñ dàq su musul dàq kenn ci salon bi. déedéet des fois sax ñu naajee ñëw ñu wax dara. baax boo ko doon ñaanal loo koy ñaanal. koy ñaanal gudd fan ko yaram mu fekkee njaboot ñi di njabootam yëpp waaw laa koy ñaanal dafa baax. merci beaucoup. ayca Baba jërëjëf kontaan nañu ba. ñu ñëwoon fii ci salon baax yaay seet si fii ki nga xam ne moom mooy soxna Astou Mbodj dégg nga élève am yu baax yi li ñu wax ci moom. ñaanal nañ ko Astou yàlla na ko yàlla nangu ñaan bi ci barki yeneen bi yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def moom it li mu ñaanal borom këram yàlla na ko yàlla nangu ci barki yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ku baax la parce que ñoo booy ko nekk ci koñ bi muy ku baax ba ñu xam ko kon nag loolu la ñu xam ci moom moo tax ñu ñëw wax ko élèves yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñu ngi leen di ñaanal fi Astou toll ngeen toll fu ko ëpp yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ngeen ànd nag déglu ndigal topp ndigal su ngeen ko defee rek lépp lu ngeen bëgg di ngeen ko am acca merci Baba kon xam naa foofu la ñuy tëjee rek ba beneen émission ci beneen daanaan incha allah